ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te wér kuréel giy saytu lépp lu jëm ci jàng ak jàngale ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim di daara ju mag ji jóg ngir jàng ak jàngale ak yare te nekk ci dëkk bu tedd bi di Touba ñoo yëgal mboolem askan wi moo xam ñi nekk ci réew mi wala bitim réew rawatina umma islamique bi yépp ne dinañ amal tijjiteeg daara ji ci atum 2022 2023 ci loolu sax mu ngi xamle ne ginnaaw tijjite gi njàng mi nag danañ ko doore ci wànqaas yi njàngaleem alxuraanul karim ak majalis ak lépp lu jëm ci njàngaleem xam-xam jëm ci islam ak arab ci yenn science ci wér-gu-yaram ak li ci aju gannaaw loolu nag yeneen wànqaas yi nga xam ne nii jëm na ci université bi danañ ko door ndànk-ndànk complexe Cheikh Ahmadul Khadim mooy xamal képp koo xam ne ni bëgg ngaa jàng si ci daara ji ci wànqaas yi ñu leen wax mën ngaa daal di gaaw def sa demande pré-inscription jaarale ko ci internet bi ci lien bii ngeen di gis complexe Cheikh Ahmadul Khadim mi ngi bàyyiloo xel bépp candidat ne lu jëm ci procédure d'admission yi dinañ ko amal sukkandiku ko ci calendrier bile siège bi mu ngi nekk ci Touba Corniche quartier Madiana BP 7 code postal 22300 Touba seen numéro téléphone 00 221 33 976 16 38 email bi di sekak@sekak.edu.sn ci loolu sax ñu ngi leen di yëgal ne inscription yi danañ ko tàmbali li ko dale juróom-benn jàpp ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre 2022 ak lu jëm ci dépôt en ligne yi jaarale ko ci internet bi ci lien bii ngeen di gis gannaaw loolu itam li ko tàmbalee ñaar fukki fan ak ñaar jàpp fanweeri fan ak benn ci weeru octobre 2022 danañu càmbar mbooleem demande yi gannaaw loolu itam danañ siiwal ñi nga xam ne nii jot nañ leen a présélectionné ci ñetti wànqaas yi nga xam ne nii moom la ñuy doore njàng mi ñaari fan ci weeru novembre 2022 dinañu siiwal liste définitive bi ci ñi nga xam ne ni admis nañ ngir jànge fii ci daara ji ci atum 2022 2023 ci loolu sax bis bi nga xam ne nii ci la ñu war a tàmbalee njàng mi danañ leen ko xamal ci yeneen jëmmi jamono bépp candidat bu bëgg ay leeral wala nga am ay jafe-jafe ci préinscription bi ci internet bi mën ngaa woote ci numéro yi 78 630 82 44 wala 77 745 06 88 wala 76 607 54 33 bu dee lu jëm ci njàng mi ak njàngale mi képp ku ci bëgg lu la leer mën ngaa woote ci numéro bi 77 802 63 97 complexe Cheikh Ahmadul Khadim mu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal jàmm ak tawféex wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu